salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu mel ni fii ñu nekk ci dëkk bi mooy dëkk bi ñuy tuddee Kër Mbay Mati. Kër Mbay Mati nag bu ñu ko tuddee ci réew mi ñu bëri ci réew mi xam nañ ko ngir am na ci ay góor yàlla yu fi dëkkoon. mën nañu wax ne góor yàlla bu fa dëkkoon buy góor gu baax goo xam te ne daan na dimbali nit ñi ci ñaan daan dimbali nit ñi ci ay jëf. kon dëkk boobu nag ci lañ ñëw tey jii mu am xew-xew bu rëy boo xam ne dafay xew bu yàggul dara ci dëkk bi ci jëmm jooju nga xam ne mooy Mbay Mati. mu mel ni bu yàggul képp am na ci ay xew-xew yoo xam ne ñu ngi ko dégg ci réew mi ba ministre de l'intérieur ak ñeneen ñu ngi ci interview kon ñu ngi fii ci dëkk bi jàkkaaroog ñenn ci njaboot yi nga xam te ni mooy njabootu góor googu ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg ngir dégg nañ ay version yi nga xam te ni moomu fi jële góor gi ca xamuñu histoire bi nga xam moom la mbir mi demee dëgg-dëgg ba lii xew ci kaw góor gi. kon tamit bëgg nañ tamit ay témoins yi nga xam te mooy njaboot gi ñu leeral ñu dëgg-dëgg lan moo xew ci mbir mi ak mbir mi nu mu demee. kon bisimilah. ñi ñuy jàkkaar lool kenn la ci njabootu góor gi ñu tudd ko sëñ Ousmane Gueye kon sëñ Ousmane la ñu bëggoon a xam lan moo xew. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di leen dalal yéen waa Moukhaddamati TV Tivaouane di wax inna lillahi inna ilayhi raji'un di wax ni góor gi fi jóge tey mooy suñu waajur nekkoon chef du village Kër Mbay Mati. Kër Mbay Mati mu ngi ci département bu Tivaouane commune bu Chérif Lo moo nekkoon chef du village âgé woon ci juróom-ñett fukki at ak ñett amoon nag problème mu suuf foncier benn waay la maire bi jël suuf bi jox ko délivré ko ci juróom-ñeenti tool yoo xamante ni bokkul di juróom-ñeenti délibération yu bokkul bu ñu ko estimé day toll ci 153 hectares maanaam téeméeri hectares ak juróom fukk ak ñett ci kaw loolu ci la ko chef du village bi xam muy kilifa gii fi dëddoo tey contesté ñun ëpp ko doole jaay ko doole ba jàpp ko tëj ko le 20 novembre lañ ko la ko procureur garde à vue ci loo xam ne c'est du jamais vu parce que nit boo nga ko garde à vue fokk war ngaa mën a xam motif ba lan la mais ba tey góor gi xamul lan lañ ko tëjee maanaam daal ëpp nañ ko doole tëj nañ ko ba mu ñàkk ci bakkanam le 6 la taxaw baar ci lay doog a xam ne maanaam dañ ni moom dafa jàpp kooku ñu def noonu nee na dóor ko ba gaañ ko ci mag moo xamante am na juróom-ñett fukki at ak ñett xam nga ni bu ñu la lee dóor nga kii wala nga dóor nga kee loolu wax ju yàqu la mais loola mënatu ko koo xamante buy dox bant la yor di ko sukkootoo di dox mënu dóor kenn ba koy gaañ ci lañ ko jàppee tëj ko le 6 li ñu delluwaat ko mag bu Thiès biñ ko delluwaatee ci lendemain bi muy tolloog samedi ci la ma woo téléphone laaj ma lan moo tax bàyyiwuñu parce que dañ maa bàyyi woon effectivement juge bi daf ko bàyyi woon da ko mayoon LP mooy liberté provisoire mais procureur bi dafa contesté téyewaat ko bi ma ko waxee loolu rek automatiquement rek li ma tontoo rek xam naa ni góor gi day bàyyi dimanche ci guddi ci la piqué malaise ñu yóbbu ko hôpital régional bu Thiès urgence bu Thiès mu def fa 5 jours alxames ci ngoon 20h45 ci la wuy ji suñu borom mu doon lu miti doon lu tiis ci njaboot gi ak askan wi ak ci réew mi ñëpp rek bàyyiwuñu kenn ñëpp a ci am lu leen naqari ñu am ci tiis wu rëy waaye ñu ngi lancé appel président de la république Bassirou Diomaye Faye di ko xamal ne lii kat moom lañ ci am yaakaar mu mën ñu cee jàppale ba dëgg feeñ ci parce que tooñ nañ ñu ba fa tooñ yam ëppul nañ ñu doole not nañu jaay nañ ñu doole ba jële fi tey suñu waajur ginnaaw yàlla mi fi jële dañ naan ñoom ñoo rey suñu waajur parce que waajur bi mu fi jógee dara dalu ko ci jàmm ak salaam la nekkoon ba ñu jële ko fi yóbbu ko fi bi ñu fiy jëlee waajur bi di ko yóbbu mu ngi ci jàmm ak salaam bi ñu ko yët néew la ñu yët loolu lañ ci mën a xam man nag maa ngi ni toog mën naa ni maay chef de famille bi ñu toll nii am nañu mag suñu mag tamit ñu ngi fi waaye daal lu doy waar la. jërëjëf sëñ bi li mu wax kenn ku ne dégg na ko ku ko gis wala nga dégg li muy wax seeram dina daw xamante ni liñ fi dégg lépp moom mooy dañ ko jaay doole nangu alalam jaay ko doole def ko li ñu ko def kon ñu bëggoon a xam
maam ñi nga xam ñoom la seqaloon mbir mi ñoom yoon fu mu mujj ak ñoom ak li ci yoon wax. ba tey nii yoon waxagu ci dara loolu nag moo tax ñu bëgg président intervenir ak son premier ministre et ministre de la justice ñu intervenir que justice soit faite ñu am clarification bu leer nañ ba yoon teg ci loxo atte ko ba lépp féete bor mais ba tey nii ñoom ñu ngi taxawàllu di gundaandaat ci àll bi yoon waxagu dara ci ñoom. ñoom ñi ngi dëkk yi biir dëkk bi wala ñi ngi dëkk yeneen dëkk. mu ngi dëkk ci biir dëkk bi këram a ngi nii sama ginnaaw foto bi na ko jël ni mooy kër gi ñu tëj ni tey kooku doomu baayam la moom moo ko def moom moo rey góor gi moom ñi mu àndal maire Ousmane Sarr moo ko def dimbali ko ci caay-caay googu nag moom moo ko dimbali ci caay-caay googu tey ba mu man lii mu man tey jii nii mais bu doon moom donga mënul def lii mais lépp Ousmane Sarr la ak Bàcci Gueye ñoo rey sama waajur. waaw mu mel ni buñ ko déggandoo ñoo ko déggandoo ñun ñëpp ci Moukhaddamatoul TV ci information yi nga xam te ne yëg nañ ko ci kenn ci njabootu góor gi mais nag buñ jumal wax na ni góor gi moom moo doon chef de quartier dëkk bi doon koo xam ne ko jàmbaar la woon góor gi moom lu naan liggéey. bay dunde loolu la daan dunde waaw ñaaniwul deful dara fii lay toog lalambaay ni ci asam ban as la am ba ñu woon koo jéñ moo dóor ba gaañe. juróom-ñett fukki at ak ñett. kon téeméeri at léegi mu jigee. téeméeri at rek parce que téeméeri at yi moom laata moo gën a àdduna nee na mu ngi ci juróom-ñeent fukki at ak benn mais jugement yi ñuy def noonu moo waral ñun dañ lay wax lii nekk ci carte d'identité bi rek juróom-ñett fukki at ak ñett mais mu ngi ci juróom-ñeent fukki at ak benn ci la góor gi wuy jee borom. waaw mu mel ni ku dégg témoignage nga xamante ni leeral naa ne ngir góor googu yaakaar naa ni féete na at boo xamante ni nekkul ko gone mag la kon bu fekk âge boobu wax nañ ko ci mag ñu attan ko téye ci prison bi ba loolu dal ko fa loolu état war a jug la lu gouvernement bi war a taxaw la xoolaat bu baax a baax doxin lenn ci justice bi kon dañu bëgg a xamaat kenn rek ci témoignage yi ci njabootu góor gi yaakaar naa bu ma jumbul tur bi Seynabou Gueye doon kenn ci njabootu soxna si ci góor gi nañ bëggoon a laaj lan témoignage nga mën a indi ci mbir mi xew. ñoo ngi leen di ziyaara di leen dalal di sàkku ci yéen ndimbal ngeen li ñu leen di jooy ngeen dimbali ñu ba ñu egg ci président Diomaye Faye ndax góor gi nga xam ne mooy man maay taawam ñu fexe bar jël ko ci suñuy loxo di ko noot di ko ñoññental ba rey ko jox ñu ko jébbal ko fee ca doon Dakar ga te nootuñu ko ci lenn lu dul doole lii nag dafa yàgg ñoññental bi dafa yàgg ba ñuy tuut tànk ba nëgëni mu ngi ci lii mu nekk kenn di moom ci askanu yaayam di góor ay ñi mu am ay mag jigéen lañu moom kese lañu am mu doon koo xam ne ku jullite ku lislaame ku fonk diine ku fonk mbokk ku bëgg doomu aadama njaay ku jàpp njàmburam fu ñu xëyee rek doon gër mi moo ko tax a dund li mu dund mais li mu dund lépp ci naqar la ko dund moo ko Massamba Gueye Mor Gueye di ko mettital rek Mor Gueye ñun dañoo xamul naka la nit mën na témoigner ki nga bokkal ndey ak baay te ki la teg naqar bi yow munoo laaj doomam munoo laaj rakkam munoo laaj daraam fu ñu taxaw rek nga mu jaay ñu xaalis jaay ñu doole ànd ak maire de Ousmane Sarr lépp mooma yëngal nañu réew mi ku fi dee rek ci orko Ousmane Sarr parce que yaa ko dimbali yaa ko may doole ba mën a rey ñun fu ñoo ngi yuuxu di jooy ñàkk nañ koo xam ne dootuñu ko amati ba illa yow mi diin dootuñu ko amati metti na ba fa mu metti yam boole na ko lii bu fekkonte ne ko am doole la kon ba nëgëni yendul ci këram te ba léegi ñu ngi biir këram ñoom askan bépp def assemblée di ñu ñaawal mais nag dañoo dal yaakaar justice pour mu dimbali ñu ànd ak yar ak teggin waaye mun nañu def ñu bëgg nag ku ñu defal te yàlla tax wàññil ñu suñu naqar fu ngeen ko mun a eggale rek na ngeen ñu ci dimbali yàlla na ko yàlla xare àjjana ku dem di xare ba dee ci xare bi mu ngi nii yàlla na ko yàlla oyofal suuf ci kawam
ñoo ngi leen ci dimbale ngeen dimbaliñ ci lillaay war a sóoli eggale ñu ko fuñ munta egg ndax ñun fenn fépp mënuñu fa egg ndax ñàkk doole moo tax lii am ba am mu am chaque jour mu ngi ñuy déggu te kum ñu mus a déggu rek ñàkk nañ kooka wasalaam. jërëjëf soxna si ci témoignage yi am solo yooyu maanaam boo déggee rek ni mu waxee xamante ni ñàkk nañ kilifa gu am solo ñàkk nañ kilifa goo xamante ni xamuñu fu ñu ko amate ci réew mi doon koo xamante ni ko bëri woon njariñ la ñun ñi xamuñu ci dara ngir daan nañ jaxasoo ak moom daan fi bari ay tànk di fi ñëw di fi indi ay nit doomu aadama ngir nag loola mooy sama borom jubóol na ko suñu borom jubóol na ak suñu borom jubóo goo xamante ni ku musaana ñëw nga ñëw ci kër gi sàq ci moom ñaan suñu boom na def la ngay bëgg loola suñu boom defal la ko xam nañ ci dara baax a baax kon nit ku valeur am valeur moo fi génne ñu ngi ñaan suñu borom xare ko àjjana kon soxna si li ñu bëggoon a xam rek lañ ko ban témoignage nga mën a indi ci góor googu. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen waa Moukhaddamati TV góor gi moom li ñu mën a témoigner ci moom mooy kilifa gu baax la kilifa gu yiir njabootam gu yiiroon famem liñ la mën a wax daal mooy bànqaas la boo xamante ni dafa fàqee ci ñun mënut amatuñu nag foo xamante ni dinañ ko fa amee te ñun loolu leer nañu parce que ñun dañoo téewoon muy kilifa goo xamante ni njabootam jooyuñu dara demuñu fenn ñaani yalwaaniwuñu fenn njabootam am kilifa lum ñu wax ñu def ko parce que boo gisee ñu dal nii am kilifa moo tax mais bu dul woon ñun amuñu kilifa kon demee na neneen parce que histoire bii man dama ko gis muy dëkk bu ñuy wax Njéey même histoire ba ñu demee ba xamuñu ni ñuy def dañoo xeex ba bakkent di fa te heure bu ñu nee bëreet sam papa ni dal leen te bàcc kee li mu def sam papa nii ñun mën nañ ko faj kut ko kut même pas 15 minutes mën nañ ko faj mais dañoo am kilifa parce que ku rey sa baay ngay jàkkaarloo moom muy dem ak a ñëw nga bàyyi ko muy dem te li sa xol nga xam ko kilifa moo tax nga bàyyi mu dem noonu te sam papa li mu doon xeex du ngir yàlla ak moom de ngir yàlla la ak famille ngéyeen moo tax mu xeex ko sam papa dafa jihaat ba dem Ousmane Sarr Bàcc Gueye Mor Gueye taxaw ni lii du fi am Bàcc Gueye mënul lii Ousmane Sarr moo ko dooleel bu amul woon ku ko dooleel Bàcc Gueye mënul sam papa mënu ko ci lenn mais nag paa bi ñun dañ koy ñaanal fa mu tëdd yàlla xaree ko aljana ya gën a kawe ci barke yonent bi parce que kii ko def nii tey ki ko boom nii amul lu mu ko defalul koo woo fii bu wuyoo turam rek tur ba day ñibbi këram juróom ñaari tur dugg na këram juróom ñaar tuddee na baayam tuddee yaayam tuddee magam tuddee jëkkëru magam tuddee beneen rakkam tuddee ñaari doomam taawam ak ki ci topp xanaa juróom ñaari turam googu li ma la wax dama ko xam bu baax ñun bañ juddoo ba tey suñ ne su sa bët xonqee sama papa naan dawal wool ma Bàcc Gueye mu ñëw jiital ko ci famille bu ñu demee ba màgg papa lii mu ni déedéet baal noonu kon kilifaa ñu ca bàyyi moom nag amul ngor ndax bu amoon ngor du fayee sam papa lii su amoon ngor du fayee sam papa li mu ko fayee sam papa nag nit la koo xamante nii ñun xamuñu ko bu mu ñu wanee ginnaaw lañ ko xam bu mu ñu wanee ginnaaw ci la ñuy xam kan mooy Mamadou Gueye boom nañ ko nag waaye boom nañ koo xamante ni dinañ ko layoo ak ñoom du yomb de te bu ñu justice bu deful liggéeyam ñun famille bi dinañu gis loo xamante ni musuñu ko gis parce que ñun duñu bàyyi mu sedd na yoon ñëw fii wax ñu lu leer wax ñu lu ray suñu papa parce que suñu papa bi muy jóge fii dara dalu ko jékki-jékki ñun la sa papa piqué na malaise dem keroog bi ma demee tiim ko papa lu la dal mu jàpp sama loxo man ko papa lan moo la dal mu jooy ma jooy génn ma duggaat sama yaay ni ma bu duggaat ndax yow heure boo duggee day jooy man ko dinaa wax ak sama papa ba xam lu ko naqari dangaa am lu la metti lu la naqari mu ni pat ma ne ko lu lay metti mu ne ma dara man ko dara mettiwu la mu ne ma déedéet kon xam nga kooku amul feebar bu amee feebar dinañ la lii moo may metti wala léegi mais naqar moo ko jàpp xol bi mooy metti ba ni mu génnee àdduna. moom li ma bëgg a xam moom fu mu génne àdduna ci loxoy yoon la génne àdduna wala ci kër gi la génne àdduna. ci loxoy yoon ci la génnee àdduna parce que dafa piqué malaise prison biñ ko téyee foofu ba mu feebar ñoom dañ ko téye ñu ni leen ñëw leen génnee góor gi ndax dafa feebar ñu jël ko yóbbu ko sol ko ay doom indiwaat ko góor gi tëdd fi mu tëdd wàccu
kii ne ci biir moo fëgg frappé mooy chef de chambre bi ni ñëw leen jël góor gi ñu ni góor gi dafa faible rek dara dalu ko chef de chambre bi frappé ni leen góor gi du fanaan tay ci néeg bi mu ñu boot ko dugal ko ci oto bi yóbbu ko hôpital régional bañ ko fa yóbbuwuñu dara te sam papa ñun àjjuma bañ fay dem sam papa dara dalu ko man bi ma woowee damaa woo moo ñëw mun ma dem leen ngeen ñibbi maa ngi ñëw damay dem jëli samay bagage maa ngi ñëw ñu dugg ci car bi ñibbisi par la suite ñu ni góor gi ñëw loolu lan moo ko gën a metti googu tas yaakaar ku ko attan yow yaa ma man ci seen loxo ñoo ko téye di ko maltraité ba mu génn àdduna. li ñu bëgg a xam boobaak léegi amul benn ministre bu fi ñëw wala maire bu fi ñëw wala état wala kenn kuy ataay yebal pour ñëw fi boobaak léegi est-ce que ñëw na ci njaboot gi masawu njaboot gi gisuma ko Pastef daal seen waa kii bi nekk Serif Lo ñëw nañ fi masawu jaale bokk ak ñun naqar bi dem mais lu jóge ci état wala justice Ousmane Sarr maire bi kenn ñëw gisuñu kenn. yéen a nekk Togo. waaw ñëw rek yow. maa ngi lay yëgal ci Salam Faty bi nga ni jàngal naa ko ñeenti ci yaay nag dem. macha Allah. dama ne xaw ma ku ma déggal mais ku ma déggal Togo ngay wax. te lii may wax dinaa ko wax sama mbàkke. jërëjëf jàngal naa ko ñeenti ci yaay nag. jërëjëf yàlla ko yàlla nangu dañu bokk lépp. bindaay walaay Togo. dëgg la kay dëgg la wax naa ko tey benn waay bi ñu fi man ko ba commencé ci Togo léegi bi guddi bi jot su ma defee li sax toog ko ci kaw kaw yi ca kaw rek te loolu moo am de dara la buubu daal billaay walaay fi war gis mu taxaw ci sama buub yi yëkkati ñaar loxo bi billaay doo alal li àddina tax may wax ngi tudd Moustapha Gueye di doom ci góor gi doomam laa damay conclure tuuti ci wàllu yoon parce que procédure bi ba mu commencé jusqu'à ci commencement bi ba ci fin bi maa ngi moom ñoo doon ànd gendarmerie sous-préfet mairie ba descos bu Mbour ba egg tribunal plainte bu nu mës a def yaakaar naa am na fukki plainte ak ñaar yëpp bu ñu demee sama tur la ñuy jëkk a liir ci kaw teg ci sama papa kenn ñuy lim doog ñu lim fi nga xamante ne ñoom naru ñoo def yoon nga xam justice yi ñoo jaay doole tribunal dem naa fa 3 fois ñu renvoyé ñu 3 fois suñu may woo Moustapha Gueye mun Ndiaye Gueye doog a woo ñeneen ñi seqal kii bi ñu ñëw taxaw ci sur le bar bu ñu ñëwee ñun renvoyé ba nangam ba bu mujj bii bi ñu renvoyé man leen jëkk a woowu doog cee teg sama papa bi ñu demee ba à la fin ba ñu war a le jour yi nga xam le jour de la vérité ba ñu war a wax dëgg gi ñu xam ne man wàllu administration maa ci xam lépp njuuj njaaj yi ñu def ci këyit yëpp maa ko xam parce que sama papa xamul dara ci administration xamul dara ci këyit ñu jël góor gu toll noonu teg ko ci baar bi yenn saa yi ko war a laaj gëdd ko paa bi du xam lu muy wax parce que man suñu ma laajee dinaa leeral lépp dina xam lépp mais nan ngay jëlee nit sa procédure nga nekk ci tur wi yaa ngi moom depuis nga dem ba war a àtte man ñu sippi ma ci dinaa sippi complètement ni ma doo wax kenn woowu ma ci baar kenn woo sama papa mel na sama papa lan woo si baar foofu la injustice bu gën a mag commencé bi affaire bi amee dem naa ci procureur bi ko jàppalu procureur Sagna mi ko jàppalu ma ni ko lan nga jàppe góor gi damaa xam yan motif nga jàppe góor gi laa bëgg a xam mënuma duma la ci li expliquer dara man ko droit de l'information dama koo am parce que sama papa nga jàpp fii mun ma dara duma la ko nettali mais xool leen boobu injustice ñu dund loolu beneen bi mooy ñoom rakkam mi def moom Massamba Gueye ak Mor Gueye ñi def lii nekk ci biir kër gii rakkam mooy photographe la day nekk ba mu nekk jóge ko Tiwaan indi ko fii mu jël ay cari gerte buddi photo di montage dem jébbal ko procureur ni lii lépp sam papa moo ko def takkal ko fu mu toll nii bu ngeen demee tribunal dañ lay wan ay photo yoo xam te loo xam ne sam papa defu ci dara bant boobu ñu wane ko mu yor ko mu naan moom la ko bëggoon dóor moom la sam papa di doxee mooy troisième pied moom lay doxee bu dul bant bi du mën a dox mais loolu lépp mën ñoo déglu ñun ñi nga xamante ne ñoo xam pour mën a démentir loolu bu ñu ñëwee ñun duñ ñuy éloigné sam papa du mën a leeral loolu boobu injustice lañu dund loolu lañu dund di ko dund ba sam papa xëy génn àdduna xam ngeen ni toog di jàkkaarloo sa papa mu leer na li kii naqar moo ko nala ray nii mënoo cee faj dara xam ngeen ni metti na trop ba ci kanam yàlla mais nag danoo gëm justice
yaakaar justice mën nañoo fayal suñu bopp de yaakaar justice bëgg justice moo tax ñu toog ni tekk di xaar justice soit faite waaw justice soit faite loolu laa bëgg waaw gouvernement bu bees bii ñoom ñoo woote jubal jubbanti ba ma toogee dégg président Bassirou Diomaye Faye daa di wax ni képp ku amati loolu la naqare muy ci lu mu mën di doon wala injustice ngay dund injustice na nga koy yëglu ba nu yëglu parce que ñun mënuñoo taxaw fépp looloo tax ñuy woo presse bi nii du yuuxu pour ñoom ñu dégg ko pour autorité compétent yi jóg wax ci lii jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mu mel ni ñu ngi fii ci kër gi kër Mbaye Maty ci information yi nga xamante ni moom moo fi xew boo dégloo soo ba léegi seen day daw ngir boo xoolee suñu caméraman yi sax ndeysaan seen yaram ñu ngi seen ronga ñu ngi tuuru ngir histoire bi ni mu demee waaye boo déggee témoignage waa kër gi xamante ni seen xol jeex na seen mettit foo ko natt romb na foofa fi ñu toll yaakaaroon kenn lu dul yoon yaakaaroon kenn ku dul gouvernement bi nga xam ñoom ñoo fi nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko defee ñu ngi ciy lancé appel le président ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'intérieur tamit ñu ngi ko ci lancé appel bu baax a baax ngir lii métti na lool boo ñëwee ci kër gi xamante ni góor gu njaboot la woon góor goo xamante ni góor gu yaatu la woon góor goo xamante ni moom mooy chef de quartier dëkk bi kon tamit mbir maa ngoog na ko ñëpp maase yaatal ko baax a baax ba fu mu war a jot ñu jot ko ci wasalaamaaleykum wa rahmatulah Moukhaddamatoul TV jërë ngeen jëf. ngeen tool bi sama ginnaaw moo waral coow lépp tool bi ngeen ko gisee nii 8 hectares 6 la tool bi ci lañ njëkk a commencé sama maam da ko fee bàyyi woon sama maam bi mu ko fi bàyyi woon dañ ni képp kuy sëtam wala képp ku dëkk ci dëkk bi bis boo demee ba war a génn wut kër da nga ñëw ci tool bii ñu daggale ci tool bii bokkul ak leneen li nga xamante ni moom la ñoom doon bay ñoom tool bii nag bi mu commencé bi ne jàpp moom mu jël tool bi wutal ko délibération su la sama papa ñëw ni ko tool bi kat sama maam moo ko fi bàyyi woon kenn waru koo bay parce que xale yi ñoo ko moom pour wutitee def bu hôpital waree am ci dëkk bi am fi bu école waree am ci dëkk bi am ci mu ne nag moom tool bi moom kenn moom ku ko teree bay ba mu jaar sa bàmmeel sam papa nag ni ko loolu du ci am ci à la suite sax leen xool doog a gis yeneen 8 hectares yi ci ginnaaw mais tool bii nii mooy acteur principal bi te moom yor na leneen lu mu mën a bay loo xam ëpp na 50 hectares yoo xam te moom la daan bay sans tool bii te moom mu ngi ko yor di ko bay mu ne nag tool bi moom ku ko teree bay sa bàmmeel te noonu la def tey ji sam papa mu ngi nii tëdd ci armée yaa ngi nii armée yi moo ko tabax ni ba mu des benn buntu te dërëmu kenn demu ci muy góor gu mag góor gu baax en tout cas daal ñun ñoo ngi yuuxuwaat encore une fois pour ngeen ñëw jàppale ñu dimbali ñu parce que dañoo néew doole ci lii waaw jërë ngeen jëf. waaw armée yi ñu denc góor gi mu ngi nii fii leen denc góor gi waaw armée la mu ngi nii waaw fii leen ko denc caw armée yi ngeen di gis nii moo ko miiré ba mu des benn bunt kenn dërëmu kenn demu ci pour wan leen ni baaxaay góor gi ak yiwu góor gi rek waaw amul kenn loo xamante ne bii mën ngaa jam góor gi ci dara loolu ñaari rakkam yi kii di Mor Gueye ak Massamba Gueye ñoom ci àdduna bi ñëpp maanaam ñun ñi li ñuy wax ni sax di naan doomi góor gi maanaam su ngeen jëlee seen interview bi dem ci yeneen dëkk yi di ngeen xam kan mooy sam pap di ngeen xam kan mooy Bàcc Gueye mi def lii ak Mor Gueye di ngeen xam yan genre nit lañu waaw yeneen dëkk yi sax ñoo gën a mer que ni lii léegi nag danger bi mën na dem fu ne parce que yeneen dëkk am na ñoo xam sax ñu ngi informé ni ñoom buñ leen gisee dinañ leen rey baa ñu rey leen loolu la tax ñu bëgg justice soit faite balaa leneen di xew nag ñu naan nangam ak nangam fekk ñun interpellé nañ jërë ngeen jëf